ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. di wax ne nag sëñ bi programme bi nag egg na ci ñu lay baa ñu bind ko nga xam ne bu ñu eggee ci dëkk bu ñu koor gi xojee rek dañ koy sànni ñun ñu lii ñu continue fi tàng na de waaye lu ko jar ko jar di wax ne man ne Ousmane ñëw fii ci dëkk bii nga xam ne dañuy bay di dunde di fi présenté Bassirou Diomaye Faye ndax damay waxtaan ak benn waay mu ne ma soo bañee di wax luy deñ bul di def loo dégg nekk li ko waaye man ku dul waxi Ousmane Sonko dootuma ko nekk li ci politique ndax loolu sama vie personnelle la ma bëggoon rek bala ñoo dugg ci mbir mi ak kanay Diomaye di wax ne nit koo xam ne gonga yi ngeen yor seen kër yi boo demee biir këram gonga ma nga fa soo demee biir këram sareetu mbaama nga fa muy mu yeewu soo demee sareet ba lay takk ca garab ga kooku xam na lan mooy bay kooku nag bu fekkee dafa bëgg di doomi baykat te lu jiitu muy wax waxu politique histoire Ndingue Leer ku ne dégg na ko moo leen xeexal ba fa saay-saaya jaaree ba nangu seen suuf ak baykat yi ay milliardaires yi moo jàmmaarloo ñoom ba nangu seen suuf delloo leen kon kooku ba muy jàppale baykat moom bu jàppalee baykat boppam lay jàppale programme am nag am na 10% ci biir réew mi yoo xam ne ci mbay mi lay jëm waaye loolu doyul nañu xam ne keroog ba ci dem rek maa ngi wax ne képp ku bëgg location wàññeeku dooleelal mbay mi te man damay ñaan monsieur toolu nawet yi baax na trop mais bootal leen ci tool yi noor parce que bu ngeen nangoo suuf yi gars yi sàccoon nangu ko ci néew gi doole yii ci dëkku àll yi kenn ku nekk mën ngaa am toolu noor ak toolu nawet parce que at mépp nga liggéey ci 3 mois mënu dépasse sax su dee lekk ceeb ba tey mënut a nekk kon dañoo war a am tool yi noor am tool yi nawet soo génnee ci mbayu nawet mi dugg ci mbayu noor mi ba pare ñu monté leen nag ay industrie yoo xam ne li ñuy bay dinañ ko mën a transformé di ko jariñoo wax maa ngi dégg li nga wax ci sump mën na génne diw mën na génne leneen te li ci nekk ci ay ferñeent kenn mënu la wax ni mu toll suñu fexee ba seeni tool yi noor ngeen koy transformé di ko jariñoo fexee banque yi dégg leen pas banque yu bon yi ni ci dëkk bi nag nga xam ne dañ lay laaj garanti 4 millions lebal la 300 000 ba pare téye fukki junni jox la 250 000 na la weeru jot indi 35 000 kooku lu mu ciy am ak lu mu ciy liggéey ba pare bu ñëwee looy dañ la ko laaj am na salle de bain looy lekk sa doom yi fu ñuy jàng école yi jàng laaj la loo xam ne presque sëñ bi kenn mënu la ko wax te loolu état bi moo seetaan banque yi di dal ci kaw nit ñi di leen toroxal di dal seen kaw te ak programme Bassirou Diomaye Faye nag banque yi day jege si ba ci biir dëkk yi li ma gën a neex ci programme bi nag personnellement mooy ñi nga xam ne dañooy def césarienne gratuite la bu ko defee képp ku war a am doom césarienne mooy ku war a opéré man nag xel comme laa jànguma baax mais programme bee ma ñor ba ma xam césarienne boo waree am doom ambulance médicalisée mooy ñëw ba ci dëkk bi jël la nga am doom ci gratuite li mu def ci gone yu ndaw yi nga xam ne nag du ñu fay dara ci am paju ñëpp gis nañ waaye li ma gën a neex mooy jigéen ñi nga xam ne liñ doon sonne ñu ci bari ci kaw sareet la ñuy faatu ak lay mu biir muy musiba moo xam ne lu doy waar dëkk àll yi foo ci dem boo taxawee ci benn sàkk ji da ngay dégg jigéen ñi naan yàlla tiif yàlla tiif yàlla tiif ndax bu ñu tollee diggante xamuñu fu ñu mutee loolu Bassirou Diomaye Faye jëlee na ko te man nee naa leen du ma nettali waxi kenn wala programme kenn ku dul Sonko ak Diomaye ndax damay bañ ñu ne ma lii yaa ko fi waxoon ndax expérience boobu dañ koo xaw a am ci ginnaaw comme xam na sax jarul ma koy nettali mais dañoo jaaroon ci dëkk yu bari ak beneen waay boo xam ne danaa maa moom dëkk bi maa moom état bi te dëkk bala fal ba nga moom état sax bu ndox ñoom mënatuñoo naa ndox loolu gàcce féetee ko loolu fas sa bopp la waaye am na yeneen député yoo xam ne nag bu ñu amul dëkk buñ ci def tam fu ñu taxawee assemblée nationale dinañ lim dëkk yi tudd Touba te it seen waye loolu la jàppoo bu ñuy séddale bi si réew mi nga ne gox bii laa jógee lii ak lii manqué na fa pour ñu mën leen a dugal ci biir bi leneen la ñu mën ci seen poche nag ci ay saw-saw ñu ko fay def
te dem nañ Touba Bogo ñu soriwul seen secteur nii damaa woote ñu wax lu ma gëm. beneen bi tamit ku ne xam na ne ndox mi nga xam ne day fëkk di ñëw fii di yàq seen tool yi ñoo ngi leen ci masawu bu baax a baax a baax te incha allah rabbi su ngeen falee ko Bassirou Diomaye Faye loolu dina dox seen diggante loolu di ngeen ko fàtte dina leen mën ginnaaw léegi nag comme dafa tàng te koor gi xaw a kii maa ngi yemale foofu rek sama kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum waa dëkk bu rëy di commencé kàddu gi di nuyu délégation coalition Diomaye bi yëpp di ko commencé si Cheikh Thioro mu yóbbaale ñi antenne yëpp wax ji du gudd ndax lu bëri liñ fi wax ñu njëkk a wax ñëw nañ ci coalition Diomaye nag yéenam ci Sénégal rëy na yéen boobu moo tax yéen ñëpp ngeen nekk daam lu soxla si njëkk a wax léegi lu wax lu am solo li ma ciy tënk rek mooy ku mën a développé Sénégal foog nga jàppale jigéen ñi waaye ku jàppale jigéen ñi tamit da nga am yaakaar ci Sénégal fi war a jëm. coalition Diomaye nag loolu la xam fi Sénégalais yi toll moo tax mu tëgg programme am tënk ko ci loolu. domaine boo dem ci Sénégal rek gox boo dem am na lu leen yàlla may loo xam ne buñ sa concentré woo sukkandiku ca wax nañu mën a defar seen gox. moo tax ci biir programme bi ñu ne bu ñu bëggee defar Sénégal li ngay commencé ci gox-goxaan yi développement à la base bu ñu jëlee Ndiambour bu ñu jëlee Casamance bu ñu jëlee Fouta fu nekk boo fa demee rek am loo xam ne moom lañ xam tam saa nekk ci loolu lañ leen jàppale. bu ñu ñëwee fii nag li fi mën a am bëri na te bu ñu nee développement à la base ku dugg seen àll bii xam ne gàncax gi bëri na benn rek laa si jël muy sump. lu bëri njariñ lu tuut te bëri njariñ moo ngi noonu loo xam ne ci diw day jariñ loo xam ne ci wér-gu-yaram day jariñ loo xam ne nee nañ la li mën a faj ci doomu aadama bëri na. coalition Diomaye nag ci développement à la base fii ci Bawol dafay bëgg lu ñuy wax système productif local. boo nee Touba na commerce waaye bu ñu nee Touba ne Mbacké muy premier département bi ëpp nit Sénégal comme ñu ne ay xëy pour ndaw ñi comme ñu ne liggéey pour jigéen ñi comme ñu ne ay revenu pour mag ñi. te loolu ci suñu industriel moo koy mag te bu ñëwee dañ koy def Touba gàncax gi wala li ñu war a jël transformé ko ci dëkk yu mel ni dëkk bu mag bii dañ ko war a jëlee. loolu nag moo war a ngeen xam ne jàppale ci Diomaye nga xam ne doomu baykat la bëgg kaa indi ci baykat yi nekk fii buñ ci sukkandikoo di ngeen am loo xam ne di ngeen gën jëlee bu baax a baax nga xam ne bay gi du nekk rek bay dunde waaye bay dunde lay nekk ak bay jaay ba mën a naan nga xam ne baykat bi du yéem mukk li ngeen mukk di nekk ci réewu daal ndax mayam dina ko jural loo xam ne doomam dina mën a dund fu baax yeewoo fu baax am courant lekk fu baax jàng fu baax ba boo leen di Diomaye taxaw tey jii bu ma daa taxaw fu baax a baax. parce que ko kon nag li des lenn la yéen ñëpp xam ngeen ngeen jëli seen i carte lu nekk sa biir kër nga fexe ba jafe yeewoo ñëpp tey voté ñu voté Diomaye te bu bés ba ñu teel a yeewu xëdd dem voté ji buñ dogoo mën a jubilé. waaw waaw mën a naafale ci pale bi. di nuyu suñu Abdoulaye Diakhaté di nuyu délégation bi ngeen àndal góor ak jigéen ak ndaw di leen wax bisimilah ak si fii si bëggukaay yi di dëkk diine di dëkk lislaam di dëkk taamu bi di dëkk bu ndax nit ñëpp benn lañ góor ak jigéen mag aw ñi nekk na yoo xam ne ñii li kenn wax moom la ñëpp wax li kenn bëgg moom la ñëpp bëgg ñu danañ ko amal suñu jikko ak suñu gàmmat ak suñu coono ak suñu métti ci réew mi ku ne xam na ne président bii fi nekkoon fi toogee ba léegi xamul candidat fii si bëggukaay yi ak li ko wër ci coono lañ nekk Diomaye Faye jóg ñun ñëpp ñu takkatoo àndandoo service bi fi nekk ak bi si àll bi yëpp yëpp seen ak fii si dëkk bi dañuy jàppale leen Diomaye Faye di suñu doom ak di suñu rak ñun ñëpp ñu dox ñu suñu kàddu danañ fi taxawal Diomaye Faye lépp lu si war dañ ko def ñii ñooy seen mag di seen baay si wàll lépp lu mos a yëngu dañ lay jiite ma ànd ak ñun di si yëngatu xëy na li ëpp si bi ñu ngi si biti waaye seen kàddu gi ñëw seen bëgg-bëgg gi ñëw seen xalaat gi ñëw kon ñu àndandoo fas yéenaa incha allah bu ñu àggee si biir si élection ko lépp loo xam ne ko doon bëgg ak foo mën di nekk danañu ko wote si donc li ma kàddu gi si lañu ko def incha allah ndax élection bi mos a jàll fu ñu daan nekk bu ne dinaan luy ay oto di leen jëli ñu ñëw di wote si te yaakaar naa ne leen day gën a raw
ndax coon bi seen bàyyi bi ak seen yaay bi ñoom gis nañu ko kon seen bàyyi lay gaare mat lay sant di gaay di ci dund ku ne xam ne loolu métti mbay mu sooxe na àll bi daan bay àll bi baaxatul amatuñu ko defal jiw ñu daan am daal am bopp ne 15 kilos léegi bopp ne 8 kilos li nga am loolu duñu béykat dara saa ko engrais béykat yi ñu jaay ko ñaari junni juróomi kilo tuuti ba tamit jël na bëri su ngeen demee ba yàlla dogal li ngeen xam ne bii yéen a koy ak yóbbu muy Diomaye Faye dem pare yàlla ko yàlla dogal waaye su ko doolee day wàññi na ngeen fexe ba li fi jaaroon ba leen doo gën a taxawaay dimbali leen béykat yi ñi ngeen di dimbali ci àll bi ci taax yi am ay milliards yi leen dimbali lu amul njëriñ kuy dimbali da ngeen dimbali ko ñëw doole te yàlla tax dimbali leen béykat yi dimbali leen waa àll bi dimbali leen jigéen ñi solo nañ jigéen ñi gas carrière di gas dëkk mag di ko jaay di dimbali ko lu tër lu métti na loolu yaa tuuti loolu ne loolu yaa tuuti loolu ne man nga boo dem bii naan fu góor yi li ko waral lépp moo jafe-jafe si réew mi da ngeen góorgóorlu xool askan wi naw seen bopp naw askan wi ni ñu nawee Diomaye Faye li ngeen fexe bañ ñu nawee leen ko li leen di nawee mooy da ngeen di gañe réew mi dimbal béykat yi dimbal sàmm yi dimbal nappkat yi gentu jigéen yi gentu ndaw yi léegi daa ñu ne te ne boo ñu wóor yàlla yaakaar si kenn mooy Diomaye Faye dana bi fi jàmm jàll de kenn amu ndaw kii dem réew fukki at ak ñaar bañ ne ko doxal leen doo dem gàcce la da ngeen doon benn bi jógee ngeen am ndam ñu ba la way lii dañu góorgóorlu si ñoom ñu ko wër ku yor ak njaboot da leen gestu yéen waa àll bi seen jéem daal ci délégation bi ak naan loolu lekk xel moo nekk mooy loo xam mooy def si kaw dañu ñu dimbali suñu mbir bu gaa yi ñàkk na mu bëri dimbali nañu fi yàlla jàll taw dimbali réew mi dimbali sa bu gaa yi raw si la sonn nañ de sonn nañ de dimbali leen ñu wax waaw weeru koor rek tàngoor bi waaye nag war a doon dara na gànnaaw lu nekk ñu ngi leen di siyaare lu gën a bëri ñun ci tàmbalee ci sëñ bi sëñ Cheikh Mbacke ak ñi mu àndat ak Diop ñuy ñëw fii ci ñun ñun nag suñu bëgg-bëgg fii moom mooy benn rek la Ousmane Sonko depuis boobu ba tey l'an 2021 mooy ba fi toll nii ba consul trophée yi ba topp ba jusqu'à présent ñun mosuñoo découragé mosuñoo dellu gannaaw waaw ñu yaakaar mosuñ cee wàññi dara mosuñ cee dindi dara wax mu ne tey jii bés bii tey jii lañ ko gën a bëgg waaw te buñ bëgg toon nag suñ demu dana xam ne ñun bëgg nañ waaye nag nit moom yéenam la am waaye nag yéene sa yéene yàlla na ko yàlla def te am naa yaakaar ci ne nag yàlla dana ko def ndax man li ma fekk bëriwul fekk naa nguuru Senghor fekk naa nguuru Ablaye Abdou Diouf fekk naa nguuru Ablaye Wade fekk naa nguuru waa ji kii kooku waaye li yor bu mel ni Sonko mi feeñ ci réew mi ñu bëgg réew mi yàlla may ko lim ko may ndax nit de du ne ñëpp dañ maa bañ waaye man ngaa wax ni ñu bëgg bëri na te teew ko moom wóor na yàlla xam nga ni dégg sama kàddu xam nga dégg waaye wóor na xam ne Sénégal bëgg nañ ko waaw comme que xam ne Sénégal bëgg nañ ko nag ku la bëgg war koo bëgg ñu itam ñu ne lii war ñun moom am nañu yaakaaram am bëgg-bëggam waaw teg ca dogalu yàlla bu liggéey waaw ñooñu ñaan ci yàlla ak yéen tamit ak Serigne Touba mi ñu yaakaar ci réew bëccëg ci barke borom Madi li ñu wut yàlla na ko yàlla jox nit bokk ko moom dim di ko nit ñi amiin di jaay mu sawa yàlla doon suñ ñu yokk ci kanam bañ ñu wàññi amiin yàlla mën na ko def yàlla na ko yàlla def amiin man baara boo xam ne bi damaa ne ci gannaaw boor yi nag waaye nag boor yi nag li ñu bëgg rek ñu bëgg ko ndax boo ne moom lu mu bëgg boo ko bëgg de yow yaa la nga bëgg du mën a am mi ngi noonu ndax maag nag moom ndigal ak yaakaar ak wax ak jubanti loolu la am bu ñuy wax da ngay wax bu rafetee gañ nga rafetal ko bu rafet nga ko defee nii loolu li mag am ñii itam loolu la kii maag baaralaam yi ñoo doon kalaf ci ñaar macha allah buñ ma kaa génn gone nii ñaar naan Sonko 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 li may wax nii mën nañ ma koo seere waaw Sonko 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 waaye taal bu yàlla taal daal di jëm ba tëjee bay maa la ko wax macha allah sunu baay jërëjëf baay jërëjëf